xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Diba di ministre des finances amal na akub jëf buy firndeel que ne loi opposition bi dinaan wax daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko dara du ci dëgg si li ni mel kii di Cheikh Diba mi nga xam ne moom mooy ministre du budget et des finances ci réew mi di Sénégal ci emprunt obligataire bi nga xam ne réewu Sénégal moom moo ko initié woon ñu daal di koy jaarale ci moom ngir ñu daal di ci récolter lu tollook 150 milliards de francs CFA kookee di Cheikh Diba ginnaaw ba mu tàmbalee li ni mel avant sax diire bi nga xam ne moom la ko nguur gi joxoon pour mu daal di amal li ni mel daal dina ci tripler somme bi nga xam ne moom la nguuru réewu Sénégal yaakaaroon que ne dinañ ko daal di am ci emprunt obligataire boobee ndax nguuru réewu Sénégal daal dina ciy récolter si lu tollook 405 milliards de francs CFA. liggéey bu exceptionnel boobee nag nga xam ne kii di Cheikh Diba di ministre du budget et des finances daal dina koy amal daal dinay firndeel que ne kàddu yi nga xam ne moom la opposition bi daan yëkkati daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba kookee amalee woon akub langage de vérité daal di xamal Sénégalais yi que ne waa régime président Macky Sall dañ fi doon amal falsification de chiffre budgétaire te si li ni mel waa opposition bi di doon wax que ne loolee dina daal di sabab partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo doon lëkkaloog réewu Sénégal di ko doon financer ci ay projet ma dinañ daal di daw réewu Sénégal ba Sénégal daal di nekk ci ay difficultés jëfinu Cheikh Diba bi nag daal dinay dàq tuuma yooyu nga xam ne waa opposition bi dañ ko doon teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax kookee en un temps record daal dinay réaliser li nga xam ne régime yu fi romboon yëpp mënuñ ko woon a réaliser ndax daal dinay tripler li nga xam ne moom mooy emprunt obligataire bi nga xam ne réewu Sénégal da ko doon amal te li ni mel day firndeel que ne partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo doon lëkkooloog réewu Sénégal régime bu bees bu fi daal di nekk ñoom lañ gën a wóolu que yeneen régime yu fi nekkoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.